bisimilah ci ëttu yëglekaay yi yéen a kaay def lu baax tv.com seen mbokk seen xarit Cheikh bi mu ñëw def sëtal ci ëttu yëglekaay yeeg yéen a kaay yi tey nag le vendredi 8 mars ci atum 2024 bi nga xam ne moom la ñu nekk bokk na ci li nga xam ne moom moo ci gën a fës di daal course hippique bu Sénégal ñàkk dawal bi nga xam ne moom amal nañ ko ci dimanche gi nga xam ne moom la ñu dëgmal li waral loolee li ñëngu ne lay ko ngala kopp doole ki nga xam ne moom moo fi jóge mooy Cheikh Tidiane Niang di président bi nga xam ne moom moo nekkoon ci bopp CNG bi gannaaw fukki at ak ñaar di 12 ans moom la ci nekkoon moom président Cheikh Tidiane Niang bàyyi fi waaram def fi loo xam ne lu kenn dul mën a feneti la en tout cas loolu feneti gis ko ndax li nga xam ne moo waral loolee boo demee tey jii nga xam ne fa lañ ko doon denc démb ci fi nga xam ne moom moo doon cimetière yu Yoff yi en tout cas li wér te wóor moom xaru kanam bu dee façon nit ku ne da nga ko fa gis foo sànni mbatt mu tak nit ñi bëri ba àgg ci lool en tout cas li wér te wóor moom président Cheikh Tidiane Niang moom mboolem ñi ko xamoon ñëpp liñ ko seedal mooy nit ku baax la woon nit ku oyofoon la woon nit ku mën a sonni ci nit la alaalam daaw ko boole kenn lépp lu maseer ci àdduna da koo joxe ba mu jeex tàkk ay mbokkam seedal nañ ko jege ñaale seedal nañ ko mboolem ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci course di yëngu ci discipline bi ñoom ñëpp seedal nañ ko wax nañ ne daal ku baax a baax la woon te baaxit bala ñu ko mën a wax dëgg say mbokk wax ko waaye mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkal direct ñoom ñëpp wax nañ ko mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkal mendit ñoom ñëpp dajaloo nañ wax mbaaxam gi nga xam ne moom la baax li wér te wóor ki nga xam ne moom la bàyyi ñu naan ko ajaratu ci Jóob moom ajaratu ci Jóob moom ak mbaaxam nga nee na wasaaroo na ci fi nga xam ne moom lañ ko doon amal démb doon ko fa ñaanale ak ki nga xam ne moom mooy doomam ji di Papis Niang moom mi nga xam ne moom moo géré écrit bi ci jamono bi nga xam ne moom lañ nekk moom moo yore écrit bi en tout cas moom heure boo ne écrit tuuti rek sa xel ki ni njëkk a dem ci moment bi nga xam ne moom lañ toll dëgg mooy Papis Niang li wér te wóor moom dëj boobee daal kenn ku ci nekk xam nga ne boo fa demee àdduna moom dara amu fi solo lu dul ak baax rek moom moo am solo président Lamine Diop mi nga xam ne moom moo nekk ci bopp CNG bi wutu ko moom it wax na ne moom it ku baax a baax la moom it seede na ci li nga xam ne moom moo di président Cheikh Tidiane Niang ci li nga xam ne moom la fi nekkee woon en tout cas li wér te wóor moom modérateur la woon ku baax a baax la woon ku amoon disponibilité ku woyofoon la en tout cas li wér te wóor moom li àdduna moom li ci am solo mooy ak baax donc lu fi waaye man de am lu dul lu baax rek la ci ngaw bala nga koo woon a xam rek nga dem ci desi démb bi fii lañ yemandi bàyyi bonne continuation à vous Dakar. jërëjëf Cheikh Wade groupe 3 bi jóg nañu ñoom ñëpp jógandoo nañu maa ngi seen émission maa ngi seen ki nga xamante ni mooy Mama Diop ak Raxu ak Gaawaan tonton Basirou maa yi la boos nga xamante ni moo ñëw moom mooy 10 ans Ablaye Kassé moo ko war mu ngi koy delloo. Malick la boos a ngi xaar bëgg a dem su dee ni ko teel na oto dem ba Seck Mbaye mu ngi jàpp wante ki nga xamante ni je passe bien moo jiital fas yi moom Kazak zone la wante 10 ans moom moo génn 10 ans moom moo génn day jàpp rek ki nga xamante ni moom moo ko war mooy Ablaye Kassé deuxième position ki nga xamante ni moom moo fa ne moom mooy Raxu troisième position Talibé Jak Saw 2 oto dem ba Seck Mbaye moom mu ngi jàpp Malick la boos mu ngi jàpp ànd ak Dadi ak Mbaye Babacar ak Damel Amari Ngone Sobel sant yàlla Elisio Gaawaan Tarnawa tonton Basirou wante 10 ans moom moo génn doomu Grand Royal la Setou Moraes Kaldunoves Kaldoun Karo Fortino deuxième position Raxu moom doomu Constantinople la Khadim Mbodj moo ko indi Cheikh Wade. jërëjëf la Tolmas as bi génn mooy ki nga xam ne moo di déjà deuxième position nekk Raxu troisième position maa ngi seen ki nga xam ne moo di Malick la boos waaye atu dem Seck Mbaye dawal nañ ko mu jege si ba nii ba atu dem Seck dawal nañ ko mu jege si waaye Raxu da nga war na deuxième position bi ba tey ki nga xam ne moo génn moo di ki nga xam ne moo di déjà mi ngi doon toog tournant 200 mètres bi bu ñëwee day dellu Las Palmas ba léegi déjà moo génn deuxième position nekk Raxu troisième position nekk ci diggante ki nga xam ne moo di Malick la boos ak ki nga xamante ne si moo di ki nga xam ne moo di tonton Bassirou. jërëjëf bu ñëwee dañuy dellu 10 ans ngi di morom ba getturu omam wante Raxu lu mu waxi ki nga xamante ni moom mooy Tarnawa suul ko lu Tarnawa waxi Mbaye Babacar suul ko loxo tey dina dem gémmeñ maa ngi seen favori bi sama xel dem na ci moo Samb borom cool borom ndeer borom mbëng-mbëng séeri bébé nday wante ki nga xamante ni moo génn moom mooy 10 ans sama xel dem na si nga xamante ni mooy Baye Fall Tine borom Pambal agriculture taalibe sëñ Abdoulaat Fall ndeysaan ba léegi nga xamante ni moo génn mooy 10 ans wante dawal nañu favori bi moom mooy Elisio dawal nañu Elisio wante 10 ans ba léegi lim jàpp bàyyiwu ko dawal nañu sant yàlla dawal nañu Malick la boos laa ilaha illallah laa ilaha illallah dawal nañu Mbaye Babacar dawal ëttu Demba Seck Mbaye dawal Gaawaan wante ba léegi Elisio moom moo génn Elisio doomu Honor and Bliss la ije sonor ken mar kalamun Zedane sama xel dem ci Pape Diarra mécanicien bu mag bi ak nga xamante ni mooy Baye Fall
ndeysaan wante ba léegi Elisio moo génn moom nag chaque dimanche nii lay def mën na ni groupe bi catégorie bi moom mooy seen xalifa Cheikh Wade Elisio ngi nii di ñëw mbokku Baye El Capo borom Grand Prix chef de l'État 2022 Elisio ngi nii di ñëw ngañ mu ndaw moo ko war. Mas Elisio mi ngi ñëw doomu Honor and Brise la mbokkum Baye El Capo bu Omar Bawa Junior waaye deuxième position nekk nga xamante ne moo di Gawane troisième position nekk sant yàlla Elisio ngi noonu di ñëw première Elisio deuxième numéro 11 Gawane troisième la numéro 2 sant yàlla la Talmas Elisio ragana yaa xam ne moo di quatrième victoire am Elisio raw na bu écrit réuni Las Palmas